xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ab xibaar bu tiis loolu daal di dal ci réewum Sénégal mën nañu wax ni daal jamono ji kon Sénégal ñoom ñoo nekk ci dëj ginnaaw génnuk àdduna ki nga xam ni moo di Abdou Diouf di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD. Abdou Diouf nekk actuel directeur général du budget DGB moom mii moo daal di génn àdduna ginnaaw am malaise boo xam ne daf ko daal di daaneel ginnaaw bi nga xamee ni moom mii sax moo nekkoon ginnaaw conseil des ministres bu 22 janvier 2025 ci lañ ko nommé woon li nga xam ne moo di directeur général du budget moom mi nga xam ne ab inspecteur principal du trésor matricule des soldes numéro 61 61 94 moom mi nag daal mi ngi succédé woon ki nga xam ne moo di Maguette Niang comme Maguette Niang daal la daal di wuutu woon lu jiitu nag muy occupé boobule fonction moom mi nekkoon na coordonnateur de la direction générale du budget moom mi nga xam ne kon mooy wuyoo ci turu Abdou Diouf. Le président de la république Bassirou Diomaye Faye moom mi daan na jeexal mandaw ki nga xam ne moo di Pape Mada Ndour kon daal dina koy dàq ba tey la Soleil moom moo xam ne ni ngi mel lu ni mel di xam ne daal chef d'état bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay limogé ki nga xam ne moo nekkoon chef de cabinet ci décret numéro 2025 346 du 28 février 2025 Pape Mada Ndour nekk ab diplomate formation nekk premier secrétaire à l'ambassade du Sénégal ca Maroc ba juin 2023 ginnaaw ba nag ci lañ ko nommé poste le 30 avril 2024 ñu daal di koy nommé ci boobule poste mu nekkoon chef de cabinet bu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi ñu ko limogé moom mii nag daal nekkoon chef de cabinet président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay def ab poste ci loolee. bi wax ne daal depuis information ba tey nag daal nit ñu baree bari ñi ngi yëkkati ay kàddu di ci wax di jóge fu nekk nag di ci wax waaye tamit di ko wane daal seenu jàppale jëmale ko ci ñoom moom nag nee na mi ngi sant ñoo ñii bu baax a baax waaye tamit daal bëgg naa nag indi ay leeral ci boobu lay mbir nee na nag daal moom mii ginnaaw bi nga xamee ne nag dàq nañ ko te nit ñu bari di ci wax yaakaar ne daal génn bi mujj génn ci ab émission bu mu doon def loolu yi moo ko waral moom nag nee na daal laalewul dara benn yoon ak boobu mbir ndax daal nee na nag jotoon na ndigal ci président de la république ngir mu mën a def boobu lépp émission waaye tamit nee na ginnaaw bi ci premier ministre amee ay extrait sax moom mi tamit daal dina koy woon nangul loolu daal di xam ne kon ba sax daal di wax ne daal premier ministre félicité woon na ko ci boobu lépp émission ba tax na daal moom mi nag nee na mi ngi sant bu baax a baax le président de la république du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi mu ko tànnee ci Sénégal yëpp daal ngir def ko nag li nga xam ne moo di chef de cabinet waaye def ko tamit ci nit yi nga xam ne ñoo ko gën a jege ci wàllum liggéey mun nag mi ngi koy sant bu baax a baax ci may gi nga xam ne may na ko nag daal mu mën a jóge ci li nga xam ne moo di administration nekk nag bokk ci nit ñi gën a kawe ci li nga xam ne moo di état bi mun nag daal mi ngi koy sant bu baax a baax diglu gi nga xam ne doon na ko diglu ay waxtu parfois sax mu koy consulter di partage ak moom ci ay moment yoo xam ne nag moment yu unique la doon mu ne nag xam naa détermination bi nga xam ne am na ko ngir yóbbu Sénégal fu gën a kawee daal ngir liggéey li nga xam ne moo di Sénégal waaye tamit xam naa ay capacité am ni mën naa àgg fi nga xam ne foofu yi la bëgg a àgg loolu daana xam ne daal nag daal moom mi kon jamono ji mi ngi disponible saa yu ko Sénégal soxlawee wala Sénégalais rek boo xam ne mën na koo soxla di wax tamit mi ngi ànd ak frère am yi nga xam ni ñoo bokk projet bi daal ngir ñu mën a ñoŋal li nga xam ne moo di boobule projet. ginnaaw bi mu nekkee ci dëcc moom ancien président du groupe parlementaire de Benno Bokk Yaakaar moom mi nag daal di ñàkk way juróom bu góor mi yoo ci turu Alaaji Malick Mbow moom mi daal di génnoon àdduna mercredi 5 mars bi ñu weesu ca Thiès. Les Échos di xam leen daal loolu nag daal dinay tax ay nit yu nekkoon ci régime bi nga xam ne ñoo fi jógee ak ay député ak sax ñu bokk ci yeneen parti politique waaye nag rawatina ak yeneen parti politique wala sax liste bi nga xam ne moo takk wala Sénégal Macky Sall jiite woon ko ñoom ñi tamit daal daan nañuy def nag ay délégation yu mag loolu daal di demoon ci boobu lépp jàll loolu ni daal daan nañ ci def sax ab liste boo xam ni Aly Ngouille Ndiaye moom moo ko jiite woon Abdoulaye Daouda Diallo Augustin Tine Mbaye Ndiaye Abdoulaye Seydou Sow Fatou Thiam Mohamed Sele général Maïssa Sele Ndiaye Aïssata Tall Sall Néné Fatoumata Tall Thérèse Diouf Faye Tamsir Faye muy Sarr Mamadou Lamine Massaly Amadou Mame Diop Mansour Faye Siré Ndiaye Omar Sarr Alioune Djimbori Sow maître Omar Youm ba tey source boobee daal di xam ne nag am na yeneen personnalité politique yoo xam ne ñëw nañ yu bokkul sax ak moom ci même camp politique maanaam daal ñoo xam ne faruñu ak moom ci wàllum politique waaye ñëwoon nañ mën na ci tudd ku mel ni Babacar Diop nekk maire bu Thiès ak Barthélémy Toye nekk ancien maire de Dakar le président de l' assemblée nationale El Malick Ndiaye moom mi tamit daal daan na yabaloon ab délégation boo xam ni Amadou Ba bu Pastef moom moo ko daal di jiite woon. dañu dikk ak yéen ci mbirum Farba Ngom moom mi nekk maire bu Agnam nekk responsable de l' alliance pour la république APR
nekkoon ancien parti au pouvoir moom mi ni daal ñu daal di koy placé woon sous mandat de dépôt depuis le 27 février bi ñu génn moom mi nag ci cadre enquête boo xam dañ ko déclenché woon ci ab rapport boo xam cellule nationale de traitement des informations financières scientifiques daal na koy daal publier woon loolu yi nag daal ñu doon tudd ab transaction bu toll ci 125 milliards de francs CFA loolu sax ñu jàppoon ko ci ngir blanchiment des capitaux moom mii nag ñu daal di koy yóbbu ci rëbës mu daal di bokk ak kii Sambour ki nga xam ne moo di l'ancien ministre des sports waaye directeur général de l'ONAS Lat Diop léegi ko nag daal di xam ne ñoom ñaar ñi daal am nañ ay relation yu rafet loolu ci biir kaso ba ndax ki nga xam ne moo di Farba Ngom dafa jël ab cadeau bu am solo daal di koy jox Lat Diop cadeau boobee nag lañ leen bëgg a wax mooy lan cadeau bi Farba Ngom jox Lat Diop du dara lu dul ab kaamilu alxuraan ak benn kurus loolu yi nag daal dara taxul lu dul bi mu ñëwee rek dalal gi nga xam ne Lat Diop dalal na ko waaye yamu ci daal di nag jël place am ba nga xam ne moom la amoon ci Sambour 42 daal di ko koy jox xam naa sax mbirum Farba Ngom moomee dinañ ci dikkaat ci kanam tuuti. génie en informatique premier lauréat du prix des hackers ki nga xam ne nag ab génie en informatique la maanaam ku xam-xamam màcc lool ci wàllum informatique mu nekkoon sax ki jiitu woon ci lauréat boo xam ne dañ ko defoon mu nekk prix des hackers organisé au Sénégal ñu defoon ko ci réewum Sénégal Souleymane Fall daan ñu ko fekk nag mu amee ay gaañu gaañu ci loolu ci autopont bu quartier Sips nekk ca Thiaroye ginnaaw bi ñu ko yóbbee ci hôpital ci la ñàkkee bakkanam ginnaaw yi information bi nga xam ne Sefadi daan na koy xamle samedi 8 mars moom mii nag daal nit ñi ngi wax li nga xam ne moo di mbirum xaru journal bi di fàttali ba tey moom mii nekkoon ab hacker ginnaaw bi nga xam ne Sénégal daan nañ koy xam li tax ñu xam ko nag mooy dafa brouillé woon ab serveur bu police sénégalais ginnaaw bi nga xamee nag daal mi ngi leen woon ni am na ab faille bu nekk ci seen système informatique bi loolu yi mi ngi ko doon def ci ab journée boo xam dañ ko organisé woon tudde ko journée porte ouverte de cybersécurité loolu yi police daal koy organisé woon ci hôtel King Fahd Palace moom mii nag daal ci loolu lii moo tax nag ñu daal di koy jàppoon daal di koy yóbbu ca kaso ba mu def fa lu toll ci 1 an ginnaaw ba ñu daal di koy libéré ca 2021 loolu yi ab grâce présidentielle moo tax ñu daal di koy libéré woon moom mii nekk ab ex-détenu boo xam ne ay atam toll na ca 23 ans moom mii kon diw yoo ci turu Souleymane Fall ginnaaw bi nga xamee daal bàyyi woon nañ ko nag ñeen nañ rek dugg gi nga xam dugg na prison daal bi mu génnee dafa mel ni fi ko doon dundi dafa métti ba loolu yi sax desoon ci moom li nga xam ne moo di ay séquelles ba tax na daal ginnaaw loolu yi ñu bari nag jàppoon ne daal mbirum suicide daf cee am waaye nag ba tey ci ak fàttali ñuy wax ne daal ginnaaw bi nga xamee ni fekk nañ ko mu ñàkk bakkanam dañoo gisul rek téléphone am bi nga xam ne moom la doon liggéey te jamono bu nekk daal nañ fekk nag mu yor boobu téléphone loolu nag moo tax daal nit ñi di posé wu ay question ndax suicide la ndax sax amul dara lu ci lax loo xam ne daal mën naa nekk sax ñu jël bakkanam wala lu ni mel loolu daal nekk ay question yoo xam ne nag ñu ngi koy posé wu wala sax di ko laaj ci boobu la mbir ginnaaw bi nga xamee ni rek fekk nañ ab néewam waaye tamit fekkuñu fa li nga xam ni moo di téléphone bi mu daan jëfandikoo. dañuy dikkaat ci mbirum Farba Ngom mi nga xam ni placé woon nañ ko su mandat de dépôt le 27 février bi ñu génn comme nañ ko waxee woon sànq les siko nag daal ñi nga xam ne ni moom Farba Ngom mii daal mën nañ wax ne rek battre na ab record bu am solo lool record bi mu battre rek mooy daal ca prison ba ñuy xool ci visite yi nga xam ne am na fa jeudi bi ñu génn daal moom ak Lat Diop ñu bokk Sambour waaye Farba Ngom daal dafa mel ni nag dafa amoon ay visite yu baree bari ca prison boobee boo tax na daal nit ñi doon jóge fu nekk jeudi mooy jour bi nga xam ne mooy jour visite bi daal ay nit ñu baree bari nag ñëwoon nañ ngir gis ki nga xam ni moo di Farba Ngom di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf